Salam alaikum à tous les amis internautes de Girl Tapi TV International. Salam alaikum wa Canada. Salam alaikum wa Maroc. Salam alaikum wa Kinshasa. Salam alaikum wa Tumbuktu. Salam alaikum wa Fas, Girl Tapi, Grand Dakar, Los Angeles, Washington DC. Salam alaikum wa Tokyo. Salam alaikum wa Las Palmas. Salam alaikum wa Adunabi. Salam alaikum à tous les connectés. Kep ki nga xamantene yaangi safo di setan Girl Tapi TV International, votre première chaîne web de la Girl Tapi. Filé Khawe Sasune. Et nous revoilà encore une fois pour un nouveau numéro de votre émission Style Online. Yes, I know. Style Online, émission pas tout à fait comme les autres. Style Online, soko dégé, mouy, dañuy séti artiste. Vous savez, ñi xam yow ban style ngay def, lan mo li ci duggal, ak nokoy défé. Filé Khawe, toujours sur Girl Tapi TV International, l'homme que l'on nomme Mr. Milkman on the microphone. Tay nak di dalal un soupandanan. Un réel nanan, l'homme que l'on nomme tout simplement, qui n'a jamais tenu qu'un d'autre l'un que présenté, de que fiche face, judo fiche face, tamble musique fiche face, il se nomme bien sûr tout simplement Mr. Mbaké Fall by Fallou Rabbi, n'y l'aille pas à New York, tous les téléspectateurs de Girl Tapi TV, Mbaké Fall, n'y l'aille pas. Wa mais marun ciar kul rijalu la mangi ciar kul hum di ciar wa Girl Tapi TV di ciar aduna bi yeb holland world ñu ngi bëgge ñëp dal ciar wër milkman ak sa yekoon. Yes sono mu ngi ciar ñëp di ciar kep ko ñu sétane may nuyu sama camera woman bi el sonam tout simplement adams nga xamantane ah bi mu jappé ba légui bayawul ñukoy ciar diko bëgge lu bari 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 donc tay Mbaké Fall ñu dalal le fi ci style online tay ñi di sétane aduna bi bëgg nañ xam tay kan moy Mbaké Fall tay so ñu doon teunkel kan moy Mbaké Fall waaw Mbaké Fall Baye Fall Rabbi ben gaane la bu dëkk face xam nga tambalé rap depuis 2003 bobu tay xam nga ñu ngi jappaté bayiwuñu té xam nga hip hop mo laaj lolu hip hop art la té art xam nga soxlawul ku yaxamti bobu tay ñu nekk ci game bi diko téwal never give up quoi Baye Fall Rabbi mo nekk nonu Mbaké Fall dëggantaan Mbaké Fall Baye Fall Rabbi mo nekk nonu ci luñu dëgg moy 2003 nga tambalé hip hop Mbaké Fall lan moko inspiré lan motax mu jek jek rek ne day dugg ci hip hop c'est quoi lan bon rap man meuna wax ni luma ci duggal sax ben côté xam nga virus la quoi 2003 dañ don tok ni man ak sama gaay di nan ataya après ben instant virus rap duguma xam nga rap mom bo ci dugg yow do sax taggo ben instant virus bi duguma ma tambalé rap depuis jamono bobu non mané gaay dama bëgg dugg ci rap man len nak est ce que duma tuddu Mbaké Fall quoi gaay non mané duma ndax duma tuddu Fall ndiaga quoi après sama ben gaay mu ngi tay mu ngi France quoi Edouard Fall mu ne ma non da ngay tuddu Mbaké Fall parce que Mbaké Fall moy complément bi quoi après cela tuddu Mbaké Fall nak ben instant may dem di dem ba tuddé sama bop Baye Fall Rabbi xam nga ñuy dox djégo non ndang ndang ba tay ji ni tay ñu tambal ñu nek ci hip hop bi diko téwal jappato baye ok donc bobu légui deug ngeen parcours bi mu joto waxa si luñu dégg né nga Mbaké Fall après nga dolli ci Baye Fall Rabbi lu waral Baye Fall Rabbi wa Baye Fall Rabbi xam nga Baye Fall dafa nek lo xamne mom Baye Fall soldat la Baye Fall day tewal te Baye Fall du tayal te ñun te hip hop gal sen bëgg nañ ko bëgg bo xamanteni mënu ñu ci taxaw benen taxaway bu dul Baye Fall diko tewal parce que Baye Fall bu jappé du bayyi quoi amana luñ tuddu suñu bob Baye Fall Rabbi mo ra tay bu 2003 ba tay ñu japp te bayiwu ñu te lool moy melokanu Baye Fall mo tax ñu tuddu suñu bob Baye Fall Rabbi quoi yesay that's real Baye Fall Rabbi comme ni ma leen ko waxé won ci style online tay nak mom lañu dalal gaay ma lay ñi ñaan ngeen ñi abonné di partager di cliquer xam nga diko tassaré ci réseaux sociaux bi fep parce que télé bi moy télé aduna bi télé bi moy télé bu mag bi Girl Tapi TV Mbaké Fall 2003 ba légui yaangi ci hip hop bi Mbaké Fall est-ce que manam jot nga genné ay affaire yan bagage nga joto genné ak yow ban style musique aussi ngay def pour nit ñi xam ko waaw 2003 ñun bo xolé ñu ngi tambalé hip hop tek hardcore quoi di téwal tay ñuy dox di tay ba tay ni luñu gëna concentré wu ci sound xam nga ñu ngi way tay Serigne Touba ak njabotam pour l'instant quoi amana mën nañ dem ba ci biir yenen yek feñu wat ñu quoi mais 2003 ba tay xam nga ben instant bokk na ci ben compilation 2012 compilation mu ngi tuddu Khalil Underground man ko bokk ak ñom 10000 problème new bi kaw bi concurrent suñu ben grand bu ñu wax Lendjay mu ngi dekkon Geydjiway moñ ko produiron ak yenn album yu ma jotta participer ay albumu Sampako International bi wa ben instant nak
nak jot nañu génné ay single yi mom bari na quoi ba tay ji ni ñu ngi nek ci dernière single bi mam borom daru shikori xam nga mom lañuy wajalal single ni xam nga danaka war na génné ci magal daru bi inshallah rabbi ok donc tay suñu bëggé xam sa côté production comment ça se passe qu'est-ce qui t'inspire aussi lan mo lay inspirer waaw non man mom xam nga luma inspiré waaw xam nga mbedd mi xam nga yeug doomu adama yi may fréquenté té nek na ben bayfal bo xam dama waccé sam bop sax instant mang ci bir doomu adama yi amana suma tok ak ñom sa duma len wonni man artiste la duñ ko gis non ci melokan fekk fréquentation bo ma len fréquenté moy yok sama inspiration ba taxna suma duggé rek di bind damay am inspiration ci bir jam ñi affaire yoy quoi ak bayfal bi may dund quoi yesaya mais lan moy tay sa yeug ba suñu soson bu ñu dégg rek yang ci dello ñu ben serigne wala sa ben serigne numu demé wa parce que xam nga ben instant ni bo xolé hip hop gal sen bo xolé dafa dem ba meun nañ wax ni sa dafa yak quoi ay yeg la té man tamit man xama delu fuma jégué won quoi té man ci serigne bi la tambalé avant may dugg ci rap ci yoonu bayfal la nek ay année nek na ci ay 5 ans 6 ans virus rap don mo dog mo dugg quoi mané pourtant pourquoi man bayfal bi nekkon nek ci tiant yi chaque instant may dem ci magali fofu jëlé na fi inspiration quoi kon warna mëna way serigne bi quoi lool mo tax ben instant yalla xërtal ma ci serigne bi ma nek ci ni diko téwal quoi yessay donc sa suné mu ngi téwal serigne bi sa suné lool mo koy xërtal ba sa suné écritureum leppam ci serigne bi lako jaglél mais tay Mbaké Fall suñu né style online manam bëgg nañ xam artiste bu ci né manam yow style bi nga xamantene mom ngay démé ci sa carrière musicale yow tay suñ doon teunk yow ban style ngay da ban style musical ngay wa man style bi may def moy ci rap gal sen man rap hardcore lay def quoi hardcore lay def rap bu deuguer bi bu wo kong bi donte instant bi ni mang ci señ bi may xamal suma yegaté leneen lo xamni ci mbedd bi la ma sentir ko war ci meuna sound tamit dama ci sound quoi donte nak instant bi ci limay upp ci limay sound ci señ bi la mais meun nañ wax ni parce que art tamit do teunk sa bop ci ben côté quoi amana nañ defat yenen sound yo xamantene parce que amna sound ñu dan jëk def ci mbedd bi dañ dan rap ci rap bi des fois sax dañ dan clash ak yoy yep mais yeg bi dal fu ñu yob rek fofu lañ koy jëmé quoi inshallah mais man rap hardcore lay def quoi yesay ok rap hardcore ngay def manam diko jëmé ci ki nga xamantene mom moy señ bi donc meun nañ xam ndax yow fofu rek nga yam da ngay ndax di nga kassal askan bi wala di nga clash gouvernement bi est ce que yow di nga dugg ci yenen detail waaw man mom lolu dama sey dekk quoi parce que rap dañ né rap du sound kessé rap sound ak communication quoi bo xolé amna sama compte TikTok amna sama compte YouTube bép actualité bi nga xamné amna ci réew mi rek man dama ci génné sama cadeau ba tay ji ni suma paré émission sax warna dugg sama compte TikTok wax ci actualité bi xam wax ci lu xew ci réew mi lépp quoi lolou kon yow activiste nga wala yesay wa man rappeur la activiste la quoi dama koy téwal mais ci positif nak la koy ték quoi lépp lu may wax rek day don lu deggu té day don lu ma yek quoi yesay rek tékko ci yarak téggine discipline tempo koku moy Mbaké Fall tay suñ non wax Mbaké Fall ci ban parti politique tay nga bok yow fo fété wa lol mom ñun duñu ragal diko neubu quoi parce que ben instant ni dem nañ ba xol ñun dal fuñu gëna yek suñu bop quoi pour l'instant ni parce que ñun Sénégal lañu gëm quoi ñun suñu parti politique moy Sénégal quoi mais instant bi fuñu gëna yek suñu bop jëg nañ suñu bop ci passef quoi ci Ousmane Sonko mu sellemi quoi yesaya ok donc yow meun nañ né yow manam yow ci patriote yi nga bok wa man patriote la quoi dama bëgg sama réew quoi yesaya kon yow li fi nek ni actuellement yow gissone lool mo fi wara né non li fi nek ni manam gal sen li fi nek ni waru fi nek quoi ñu Sénégal dafa dess lu bari donte nak gaay ñu ngi jëm sa di liggéey mais dafa dess lu bari ok tay ban message nga am manam ci actualité dëkk bi nu mu parfois di yëngo ni nit ñi di génn ci tali bi yow tay en tant que message ban message nga ci non Sénégal ben instant man dama gëm ni Sénégal dafa reculer quoi dafa déllu ginnaw quoi Sénégal gaay dañu jël réew mi bëgg ko def réew dictature quoi té Sénégal nit ku ne am nga droit exprimer wu wax li nga yëk quoi kon tay bo jité réew da nga wara bayyi tamit gaay tamit mbédd bi quoi yow ñom ñola fal mbédd bo tam da nga leen wara bayyi tam ñu té ko positif lepp lu ñu yëk ku wara meeting tam nga bayyi ko meeting ci jamm ak salam parce que tay policier choono bi ñuy dacc ci gaay bu ñu wara meeting ñu leen doon ko fi défé sanante xéeri gouronade gaay di yaq supermarché ak yoy
yoy non buñ leen bayoon ñu mitir ñu encadrer lool yëpp du ci am quoi kon dañu wara déllu wat ci réew mi té ko ci loxsaay bu yes xam nga liggéey réew mi ci liggéey anam bu mu gëna rafété quoi parce que Sénégal ñun ñëpp ko bok Sénégal ñun ñoko bok té waru ñuko xar ñaar est ce que tamit yoon la li nga xamantene ñun ñoko bok ñikoy jël diko yakati est ce que lool non yakati bi du yoon moy dum la wax rek gemiñ bu toj du wax jamm quoi yakati bi dafa am lu ko indi moy gaay dañu mer quoi lan mo len merlo dafa am lu ñom luñu bëgg nga len du fi amé té lool boko waxé rek fip moy ñëw quoi té lool non warna mëna ñak war nañ mëna jël tok ci table waxtaan kur su nek wax sa yegg ñu def ko ci positif xam nga sénégalais bu nek gis ci bopam quoi té sénégal essayé fofu la tollu quoi xéxa xulo amul ben ndjëriñ mais tamit togn tam ben côté baxul quoi gaay lu len merlo xam nga bu len ko jéma def quoi yessay dëgg la togn tamit baxul li len merlo buñ ko di def nañ koy bayyi nañ koy tek suñu ginaaw l'homme son homme tout simplement Mr. Mbaké Fall fi ci Style Online ci télévision bu mag bi Girl Tap TV International ki té caméra bi el son homme tout simplement Adam ñi ngi lay bëggé di la ciar di la jox sa waccu way donc tay ñi gis na tout récemment gënné nga ben single tuddé ko noko dépé sax waaw single bi mu ngi tuddu Mamborom Daru Chicori borom daru dafa nek ben référence ci jeunesse bi quoi di sang bu baax di rakku Cheikh Ahmadou Kora Mbaké noreni di leeru Seyna Ousmane Mbaké xam nga mu don nit ku baax quoi moy Mamborom Daru Chicori ñun ñu yek ko sentir ko en tant que Baye Fall en tant que talibé bu nek ci yoonu mouride ñu délo ko ndjukol way ko ci anam bu sel quoi moy borom daru chicori single bobu lañuy wajé génné inshallah rabbi tay la mo la motivé ci single wa single bi moy lum la wax rek manam borom daru dafa nek ben mara bi nga xamné jantal mara la dafa nek référence quoi sëriñ bo xamanteni xam nga day jël ay talibem bolé la ci bopam mom du cëncul dara changé wul dara boko gisé rek bëñam ngay ñëk gis mo nek ni xam nga mom nitu jamm la quoi lool motax xam nga ñu am sañ xam nga délo ko ñukkal ngir liggéey muy liggéey ci jeunesse bi quoi té kon koku pour man nguur sa da ko wara jappalé quoi ci sonn muy sonn ci jeunesse bi quoi okay. Donc mu ngi nonu tay mën nañu xaar single bi ci yan plateforme tay la ko Mbaké Fall di génné waaw single bi waaw inshallah dina génn lata magal daru bi waaw bu génné ya ma gëna xam télé bu koy ñëk jallé mo dafa lèr moy télé bu mag bi Girl Tap TV après kenen plateforme yi bari na ay Senogo ñep ñu ngi koy xaar pour jallé ko Dakar instant fofu yeb dina fa genn xam ak sama scène YouTube xam Baye Fall Rabbi TV fepp lay tassaro inshallah rabbi nako ñep xaar ak yeen télé yi suma na jot inshallah dinañ ci jot quoi yessay Mr. Mbaké Fall Baye Fall Rabbi donc Mbaké Fall tay lan moy say projet bon sama projet ben instant ni amana nak liñuy gënné ci sëriñ bi ni xam nga mu ngi bëgg yaatu mais amna ñu yegg yegu tamit def ko album quoi donte tamit waru ñu mëna gëna yam ci single lek donte sa album gaay sa jëndatuñ ko nonu mais tamit dinañ tek suñu empreinte tamit lool ñuy def ci sëriñ bi inshallah ñu def ko album ak yenen sound yi nga xam dañ ci rabalé mbedd bi wax ci société bi ak lepp inshallah rabbi lool tam ñu ngi ci try quoi té inshallah dinañ ci taxaw quoi pour suñu art gëna yaatu gëna dem wër aduna bi wërngal kep quoi inshallah rabbi tay Mbaké Fall lu muy tagoto ak askan wa mais ma ngi tagoto ak askan bi di bëggé Adam sax xam nga di bëggé Milk Man xam nga di ñaan Girl Tap TV suñu télé bi xam nga mu gëna yaatu wër aduna bi quoi ñu ngi ci contane parce que Milk Man nek nit ku baax am yëg ci doomu adama yi xam nga xolam rek loxo yalla di fay té inshallah day gëna yaatu Milk bul tit dara ba nga jappé ba légui bayo man 2003 may téwal ba légui ñoko anando ensemble tax xam nga bobu tay ya nga japp bayo kon inshallah rabbi day ñew di bëggé sama grand sama lepp muy Zap Baye Fall quoi nek feulé ci France xam nga singalu mam borom daru bi di waji genn xam nga mom moma teel refrain bi ñu and man ak mom def ko mu way ci lu rafet lu yeme lu aduna di xaar quoi Zap Baye Fall mang lay bëggé di la ñaanal ndam fofé nga nek xam nga clip bi nako gaay waajal inshallah rabbi man ak Zap Baye Fall xam nga Milk Man Dof Record ak ñepp rek Adams bëggé ñepp Char Wer et Zap Charity Yes, no, inshallah, Rabbi, day ñëw ça se passe uniquement sur Girl Tap TV International et nulle part ailleurs. L'homme au micro, selon tout simplement, Mr. Milk Man, dalalon ki nga xamantene mom moy Mbaké Fall, Baye Fall Rabbi, Mbaké Fall, ñi koy jaajeufal lu bari di jaajeufal yeen ñi andon ak ñun, di ñu sétane fi ci télévision bu mag bi, manam de first télévision web fi ci Girl Tap, non lay démé sa suné, eh, Milk Man mo fi ñewoon Milk Man Style Online yeah. I'm out.